Assalamualaikum, Nina Denziar. Dilanjut dengan kenapa nih dikenal partai saya video itu demi dikenal live. Dari live kita hanya kami dengan yang ini baik ibu bapa apa apa tadi insyaallah. Dilanjut video pun mencikat nih ada pada seri kita aku lagi nih aktual insyaallah. Dan emang yang ini seri yang kami dengan mama dia Maya. Kesannya kami dengan mulai dulu akan yang hari dalam kami dengan SB. Mana dulu dapat orang SB Mario bilah biar tuh insyaallah. Modal patan na isin na kisang kai ini ni tok kang merek jukon tan trop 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 bila ni jukon tan lon sekate wati yala mbek tela mon bila hai mbek te bun niak ni ala wati yala ten nyung nyar na kaisi wati yala mon yutin wat na nyong utak so anak bila hai moda modal na isi nyar ka mori kan mori jak ko bila hai modal mon yakulo kama ten ni mon yakulo de warla mon yakulo kama ten ni biya mon bila hai modal na te rela so wati yala kama ren nyung nyar yakri wati yala ren nyung yakri trop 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 sah bilahi moy non ñu ñaan yagg ni trop bilahi tam plus nek na lo xamanteni lu wax deg yalla dafa worna am moom bilahi moy non ndaxte relation bo xamanteni wax deg yalla relation bu sérieux la relation bo xamanteni wax deg yalla ñepp ko ëppal ko ti ñepp moom lañ moom lañ xaar bilahi moy loolu wax deg yalla ñoom ñaan daal ay jiraal mo tax ci daw la jaxat mo fay yalla ni yalla dafa jamm wax deg yalla ñu sé ci jamm moy loolu ñaan gën xam ndaxte ñoom ñaar tamit xam nga rek seen relation dafa yagg. Lu rafel la wax deug yalla nek lo xamanteni wax deug yalla bu nice la da su bu nice dal len def dal wax deug yalla motax pare yeb and contane nange même papa julie sa ci contane sa bi jox ko sax wax deug yalla ñaari biye def yo pour ma nga xam ray ñu dem voyage def fa sen lan sen kene lim dum yalla wax deug yalla sen lim dum bu neex a maroc wax deug yalla mo lool bu nek lo xamanteni wax deug yalla nice na am plus wax deug yalla nek lo xamanteni lu rafel la billahi mo lool iya man trop te wax deug yalla neena trop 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 billahi mo do wax deug yalla ko am sa xarte me wax deug yalla contane trop billahi mo do tay nak fela yeen inshallah benen de ngeen ñaan ngeen gëna abonné de gëna partager video yi tamit de gëna like ndax tay like da nga xamne ñu dañ ñu bay xel bu baax ba tara inshallah de len def lepp lu ci carte yalla benn serigne la ko wala benn actualité wala benn xef yi nga xamantene ni ni xef fi Senegal inshallah ñu fi bi exterior inshallah dara dina ci rek ci sama yalla kon de len jage ak ñep xamna kon ba benen ci yeneen episode ak seen sey ak si yeneen actualité ak seen xew xew yi nga xamanteni ni xew fi Senegal inshallah wala di len ñaan ngeen gën wuy di partager video yi daxtar no tay tax ñu xamna ñun ñi ngi bay xel bu baax ba tar inshallah di len def suñu kën kay katan inshallah rabbi bu benn seri dina raw wala benn actualité wala benn xew xew yi nga xamanteni ni xew fi Senegal inshallah rabbi me fi be excellent inshallah dara dina ci rek so bi yalla kon dina jaje ñu xamna kon bu benen ci yeneen episode ak ci yeneen série ak ci yeneen actualité inshallah rabbi kon ma ngi jaje ñu xamna kon ba benen wax deug yalla ma ngi gis def yow baax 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 wax deug mo doon.